Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. ok jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaraka wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam sayiduna Usmaan ibn Affan radiallahu anhu dafay nettali ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàppoon na ba noppi ba mu jàppee mu def njàpp mu rafet mu wax moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jàpp rafetal na ngay jàppe say ñaawteef ak say bàkkaar day génn ci saw yaram di rogalaat ba génn ci sa roni we kon njàpp te rafetal njàpp ma day far ay bàkkaar moom Seydina Usmaan itam nettaliwaat ne gisoon naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jàpp nii ma jàppe ci seen kanam xëy na daa jàppoon nit ñay gis mu ne gisoon naa yonent bi mu jàpp nii ma jàppee ba mu jàppee nii ma jàppee moom yonente mu teg ci ne ku jàppee nii ma ko defee day sunu borom dana la jéggal say bàkkaar ya jiitu woon te sa julli ga nga ca toftal ak dox ba ngay dox jëm ca jàkka ja sunu borom dala koy jàpp bindal tuyaabay ku naafila mu waxaat moom loo xam ne Abu Hurayra nag moo ko nettali mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon su fekkee jaam bi jàpp na ba muy jàpp mu raxas xar kanamam mooy kanamam nee na ba mu raxasee xar kanamam boobee bépp ñaawteef boo xam ne ñaari bëtam masoon na koo xool bépp bàkkaar bu ñaari bëtam masoon xool bàkkaar boobee day ànd ak ndox mam raxase kanamam googee wala toq ak ndox ga ca mujj mooy yóbbaale bàkkaar boo xam ni bëtam ya xooloon nag mu ne su continuer raxas ñaari loxoom itam bépp bàkkaar boo xamante ni masoon na koo def ca ñaari loxoom yooyee day ànd ak ndox moomee génn su raxasee ñaari tànkam naka noonu bépp bàkkaar bu mu mas a dox wuti ko sunu borom daf koy faral ba mujj nekk ko set wicc ci ay bàkkaar yonent bi itam teg ca ne xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xamante ni ku ko def yàlla far say ñaawteef ba noppi du ca yem waaye day yëkkati say daraja ñépp ne ko ah kay loolu koy soxla nañ ko mu ne xanaa ngeen di jàpp mu rafet nag te fexe ruqaan ya ca biir yaram ba itam ca cër ya ñuy jàppal nga fexe ba ndox ma yegg fa loola ca la ci luy far bàkkaar di yëkkati ay daraja waaye ngay baril looy jéego nag di jëm ci jàkka yi itam ngir julli ji itam dana far ay bàkkaar nee na itam nga toog ci jàkka julli ba noppi di néggandiku geneen julli itam dana far ay bàkkaar nee na yooyu mu la tuddal lépp daal kuy seet lu am solo na nga ci jàpp kon nag bu borom bi ne julli day dox diggante kii julli ak ay ñaawteef muy ay wax ju bon wala jëf ju bon nañ xam ne nag ku jiital njàpp mu sell moomu defe ko itam nag na ko borom bi santaane woon itam dëppook sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga def ko ngir jëmmi yàlla mooy tax mu lay faral di dox sa digganteeg ak ñaawteef yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon tam xanaa su fekkonte ni kenn ci yéen dafa am ak dex gu nekk ci buntu këram bët bu set mu dugg ca sangu ca juróomi yoon ndax kooku dana dese ab tilim gaay ne ko déedéet dëgg juróomi yoon ku koy sangu nag sab tilim war naa mën a dañ mu ne kon nag na leen wóor ne julli juróom mook dex googu ñoo yem yàlla daf cay far ay bàkkaar ginnaaw juróomi julli ngay julli ci bis bi nee na mi ngi mel ne dex googu day far ay bàkkaar mu waxaat ne julli juróom mi ngi mel ne dex guy dox ci sa kanam dex gu mag guy dox sa buntu kër bët bu set nga dugg ca sangu day far say bàkkaar kon noonu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee yàlla nañu yàlla xiir ci ñu koy defe noona te sunu borom nangul ñu ko te far ci sunuy bàkkaar rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama rabbana ighfir lana warhamna wa anta khayrur rahimin rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طويل لنا عمرا صحح لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله yàlla na yàlla jégal suñu mboolem bàkkaar yépp li ñu yëg ak li ñu yëgul li ñu feeñal ak li ñu nëbb li ñu xam ak li ñu xamul ak la borom bi xam te ñun xamuñ ko suñu borom képp kuñ mas a yoral àq ci sa mbindeef yàlla na nga ko fayal ba mu bañoo topp benn àq ëllëg yawmal xiyaama suñu borom yàlla na nga jégal suñu mboolem bàkkaar yépp te boo ñu ko jéggalee ba noppi bàkkaar ya nga jéggal yàlla na nga soppi la ay tuyaaba man nga ko sañ nga ko yàlla ñu ko defal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbal alamin